mbokk yi ba nga xamee ne sunu borom tabaaraka taala mi ngi sàmm leeruk yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko aar ba nga xamee ne bàyyeekoo na ca pay boobee sunu borom jaaralewaat na leeruk yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay barab yu baree bari lool leer ak rasulullahi alayhi salaatu wasalaam yàlla jaarale na ko ci ay géeji leer waaye jaarale na ko ci ay kiiraayi leer waaye sunu borom jaarale na ko ci juróom-ñaari asamaan waaye jaarale na ko tamit ci ay barab yoo xam ne yu baree bari la ngir màgg gi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam màgg na ko ndax xam ngeen ne sunu borom tabaaraka wa taala tànn na yonente bi gënal ko te booba kat bindagut sunu maam aadama loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko leeralal boppam moo ne day yàlla tànn na ma gënal na ma jiital na ma te boobeekat sunu maam aadama ban la ak ndox yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na kuntu nabiyan wa aadama baynal maa'i wa tiini nga xam ne seexul xadim mi nga xam ne yàlla déggloo na ko waxe yonente bi alayhi salaatu wasalaam leeral nu lu mel noonu ci nubuwatuhu xablal baraaya xadin jalat lahu sabku aynal jaddu fii tiini yoxsinu nga xam ne yàlla yónni na yonente bi tànn na ko gënal na ko te boobeekat sunu maam aadama mi ngi ci diggante ban ak ndox bi nga xamee ne soob na yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu daal di tën sunu maam aadama maanaam mu bind sunu maam aadama daal di jël leeru yonente bi alayhi salaatu salaam tabbal ko ci jëmmi sunu maam aadama daal di keroog boobee la digal malaayika yépp ne leen sujootal leen sunu maam aadama malaayika yépp tàmbali di sujoot di siyaar sunu maam aadama ba mu des noonam boobee nga xam ne mooy iblis sunu borom dàq ko génne ko ci yërmandeem bi nga xamee ne nag tën na sunu maam aadama def ci moom ak ruu maam aadama tàmbali jóg tisli tàmbali di dox sunu borom tabaaraka taala daal di bind soxna Awa boole leen dëkkal leen àjjana boobee day leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci sayduna aadama bi nga xamee ne andi na leen fii ci àdduna leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla mi ngi koy sàmm jële ko ci aadama yóbbu ko ci soxna Hawa waaye bi nga xamee ne leer gi bàyyeekoo na ci Hawa daa ñëw ci yonente yàlla Sisa bi nga xamee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak leeram bàyyeekoo na ci Sisa daa ñëw ci sayduna Ibrahima leerug yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa ñëw ci sayduna Ibrahim ginnaaw ba leerug yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyeekoo foofu ci Ibrahim daa ñëw ci soxna Haajara ginnaaw ba leer ga bàyyeekoo ca Haajara daa ñëw ci Ismaayil nga xam ne ci Ismaayil ci la leerug yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkan jamono boobu nag dëkk bii de Màkka booba wéet na lool néew na aw nit lool ba ña fa amee woon ba ña fa dëkkan amee woon ay at yu baree bari yoo xam ne xaab yi di bàyyeekoo fu ne di ñëw di dëkk si Màkka bi nga xamee ne nag sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi sàmm leeru yonente bi alayhi salaatu salaam di ko aar ba askanu yi ñuy wax askanu Xuraysi am jëmm ju màgg jëmm joo xam ne kilifa la def nit koo xam ne nit ku yiiw la nit ku yaatu la nit ku yàlla baaxal la mu ñu koy wax sunu maam Abdul Muttalib moomu noonu yàlla mayan na ko ak njaboot gu bari waaye njaboot googu am na ko ci yàlla tànnan moo di sayduna Abdullahi mi nga xam ne mooy waajuru yonente bi alayhi salaatu wasalaam Abdullahi moomu nag nekkan jëmm joo xam ne sayduna Abdullahi moomu nag ba mu tollee ci waxambaane dafa rafetoon lool ci ba ca jamono boobee daanan ko nuróole ak sayduna Yusuf ci ab taar boo xam ne Abdullahi moomu taaru woon na ko lool ca jamono joojee kooki bi nga xamee ne nag Abdullahi moomu nekk na koo xam ne ci doomi Abdul Muttalib ku yàlla tànn la ci ay jikko ku yàlla gënal la waaye ku yàlla defan ci moom ab taar la boo xam ne ñam jamonoonteel daanan ko woy Yusuf alayhi salaam ci ab taar bi nga xamee ne Abdullahi nag nekk na waxambaane dem ba mata denc soxna ay waajuram wutal ko soxna dagaanal ko ku ñuy wax soxna Amina tun moom it nekkan jigéen joo xam ne jigéen ju jub la jigéen ju sell la jigéen ju maandu la jigéen la joo xam ne ju ñàkkan moroom la ci jamono boobee ñu dagaanal ko Abdullahi may ko bi nga xamee ne may nañ ko nag bi xibaar bi siiwee Màkka ak li ko wër mbooloo mi jaaxle lool yahuud yi jaaxle tubaab yi jaaxle
majuus yi jaaxale ak labbe yi ñoom ñëpp am lu leen naqari. waaye wax na ne bi nga xamee ne maye nan soxna Amina moomu Abdullahi lu bare ci ay jigéen ñàkk nañ seen bakkan lu mat téeméeri jigéen wax nañ ne keroog ñàkk nañ seen bakkan ngir lan bëgg na Abdullahi soppan Abdullahi waaye ngir bëgg na Abdullahi dëkkoo leen. waaye sun borom tabaaraka wa taala day soxna Amina mii moom la dogal Abdullahi dëkkoo ko. bi nga xamee nag Seydina Abdullahi dëkkoo na ko ñu ànd ab diir rek leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di bàyyeekoo ci Abdullahi daal di dem ci soxna Amina nga xam ne ñaari weer rek la am waajuram bu góor daal di génn àdduna te boobu yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñagul jamono nga xam ne mi ngi ànd ak waajuram ci toll ci ñaari weer waajuram bu góor daal di génn àdduna daal di dëkkaale ji ak boroomam. yàlla na ko suñ boroom dolli yërmande yàlla na ko suñ boroom gërëm ci barkab rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. waaye bi nga xamee ne nag ànd nag yonente bi alayhi maanaam soxna Amina ànd nag leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam sunu maam Aadama moo bàyyeekoo àjjana ñëw siyaar soxna Amina ne ko ki nga àndal day yawmal xiyaamatil akbar mooy ki nga xam ne mooy rambu mbindeef yi yow soxna Amina moom nga àndal. ginnaaw ba fa Aadama bàyyeekoo yonente yàlla sa ñëw na siyaar soxna Amina ne ko mbooti xam-xam yépp ak sekkere yi xam-xam yépp ak sekkere yi barke yi ak ngëneel yi yow mii la ko yàlla jox kooku dey yow soxna Amina yaa ànd ak moom. ginnaaw ba fa si sa bàyyeekoo yonente yàlla Nuux ñëw na siyaar soxna Amina ne ko yow dey gaalu xam-xam sunu boroom jox na la ko kii nga àndal mooy mbooloom gaali xam-xam yépp wala sekkere xam-xam yépp ki ko yor yow mii la ko yàlla jox yaa ngi ànd ak moom. ginnaaw ba Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ñëw na siyaar soxna Amina ne ko yow day kii nga xam ne tiim na mbindeef yépp ci àdduna ak alaxira ni ab jant kooku day yow mii la ko yàlla jox yaa ngi ànd ak moom soxna Amina. ginnaaw bi nga xam ne Ibrahima alayhi salaatu wasalaam jóge na fa ku ñuy wax Ismaayil yonente yàlla Ismaayila ñëw na ci soxna Amina siyaaru ko barkeelu ci moom ne ko yàlla day jox na la ki nga xam ne moo di sangu mboolem xeet yi ci àdduna ak askan yi kooku de yow la ko yàlla jox yaa ngi ànd ak moom. ginnaaw ba yonente yàlla Daawuda alayhi salaam ñëw na siyaar soxna Amina ne ko soxna Amina yow de kii nga àndal sunu borom tabaaraka wa taala jox may na ko mooy toj mboolem xërëm yi fii ci Màkka ak li ko wër yow mii la yàlla jox kooku yaa ngi ànd ak moom. ginnaaw ba yonente yàlla Suleymaan ñëw na siyaar soxna Amina ne ko yow de kii nga àndal mooy ki nga xam ne lépp luy mbindeef lépp lu yàlla bind moo ci gën kooku de yow yaa ànd ak moom soxna Amina. ginnaaw ba nag Muusa alayhi salaam ñëw siyaar soxna Amina daan ne ko sa doom jii de bis bu ñëwee fii ci àdduna dana fi def yaar yoo xam ne kenn mel ni mbindeef du ko man mel ni mbindeef du ko xam mel ni mbindeef du ko gis. loolu moo di day kii nga àndal bu ñëwee dina bàyyeekoo fii ci Màkka dem ci baytil maqdis yéeg dem asamaaw dem kursiyu dem aras dem sidratul muntaha dana jàll foofee wéet ak sunu borom tabaaraka wa taala ñoom ñaar képp kooku dee nga koy def yow soxna Amina yaa ànd ak moom. ginnaaw ba nga xamee ne Muusa jóge na fa yonente yàlla Isa ñëw na siyaar soxna Amina ne ko yow de ki nga xam ne yàlla may na ko bu ñëwee fii ci àdduna mooy santaane xaj mooy santaane umra mooy santaane weeru koor kooku de mi ngi nii yow la ko yàlla jox yaa ànd ak moom. ginnaaw ba Isa alayhi salaam ñëw na moo mujj ñëw ci yonente ginnaaw bi Isa ñëw wax loolu noonu nga xam ne moo mujj ñëw ci yonente bi nga xam ne kon yonente bi alayhi salaatu salaam ñii ñoo ko parasanté soxna Amina. ginnaaw bi nag soxna Amina moomu daal di nekk foofu mu nekk ànd ak leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom tabaaraka wa taala daal di yabal am malaayika daal ne ko waxal soxna Amina nee ko loolu mu àndal bu juddoo na ko tudde Muhammad alayhi salaatu wasalaam. fa saasi rek soxna Amina daal di tàmbali di def loolu nga xam ne maanaam mbiri jigéen
ci guddeeg altine ci fukki fan ak ñaar ci rabiul awal mu tàmbali di def mbiri jigéen. sun borom tabaaraka wa taala daa di yebal soxna Asiya ak soxna Maryama ak soxna Zarata ak sunu maam Hawa ñii day ñoo wàcc ci kër soxna Amina taxawu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci guddi gi nga xam ne ci la feeñe jamono. guddi gi nga xam ne nag ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñe jamono lu bare xew na ci, lu yéeme tamit xew na ci, loo xam ne la xew ci guddi googee dootut xew, maanaam dootut am ba keroog